ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaan ngeen gën a aimé vidéo yi nag te di ko partagé dina am solo ko abonné gul nga abonné incha allah tey nag ñu bëgg a wax ci parrainage bi ndax gis nañu parrainage bi dafa am kumba am nday ak kumba amul nday waaye lu jiit loolu ñu ciy ñëw dañ leen di présenté garab yu baax yoo xam ne nii ay borom xam-xam ñoo ko defar bu ci nekk ñu composé ay xeetu garab dugal ko ci ay laboratoire saytu ko defar dosage ba mu normal ba kenn ku nekk mën ko jël jox ma waaw mu ngoogu gis nga garab bi sachet yi lii bu fekkee da nga am ndoxum siti jël ko traitement bi nga jël ko niñ la ko waxee dalay bàyyi incha allahu rabbi te weexul dafa lewet doomu garab bu lewet la te ñëpp mën nañ ko jël mag mi am 90 ans mën na ko jël mais xale bi am sax 50 ndoxum siti jàpp ko mën na ko jël même jigéenu wérul jigéen bu nekkee jigéenu wérul te am ndoxum siti mën na ko jël ba pare day aar encore li mu àndal ndax dañ ko defaree xeeti juróom-ñaari garab la ñu boole defar ko ci defar bu mucc ay boo xam ni amul benn effet secondaire bii nii bu dee bouteille bi moom tamit day faj ndoxu siti mais hémorroïde encore bouteille bi am na sungufam boo ngeen gisee ñu defar ci bouteille bi ak ndox ak sunguf bi parce que am na ñoo xam ne xëy na dañuy nekk fu sori du ñu mën a am temps à chaque fois di defaral seen bopp pour di ko naan dañuy obligé jox leen bouteille yi rek ñoom bouteille bi la ñu mën a jëfandikoo buñ ko jëfandikoo nii buñ ko yoree di leen ci mën a jëfandikoo diñ ko mën a jëfandikoo ni ñu ko bëggee mais bu dee sunguf bi tamit aussi am na muy garab yu baax yoo xam ni mbokk yi maa ngi ñaan Sénégalais yi découvrir ko xam ngeen ni man moom yàlla dimbali na ma ba toujours damay ñaan yàlla na ma yàlla muccal ci ay caaxaan wala wax lu amul loolu rek laay ñaan yàlla lu ma mën a ñaan loolu laay jiital moo tax lu ma ciy waxit lu may présenté Sénégalais yi damay dem ba am ci yàqiin bu leer ni lii moom lu wér la lu baax la ku ko jël jëfandikoo ko di nga ci gis njariñ ma door ko présenté Sénégalais yi kon képp ku ko soxla rek boo ñu contacter incha allahu rabbi daan jëflante te am naa yaakaar ni képp ku ko jëfandikoo du yàgg dara nga gis ci tan incha allah mbokk yi ñu jàll nag ci actualité bi li ñu bëgg a waxtaane mooy parrainage yi gis naa ni kuy def tournée ci opposition bi état bi dala koy tere kenn nag gis nañ président Malick Gakou génnoon na ñu dagg ko président Khalifa Sall mu ngi génn moom it amul jàmm Ousmane Sonko ma ko fi commencé woon di def tournée nemmeeku nee nañ ko ràpp ci kaso bi tëj Bougane Gueye Dany moom it amul jàmm maa ngi dégg sax ñu naan ñu ngi dajale ay parrainage am ci région de Thiès bi diggante Thiès Mbour jëm Pout jëm côté yooyu mais taxut mu am jàmm te gis nañu candidat waa Benno Bokk Yaakaar muy premier ministre bi mais fu ko neex lay taxawaalu dama dégg nag ñu naan tournée économique lay def man moom gëwuma ko tournée campagne kay lay def day campagne mais du tournée économique parce que tournée économique boo demee da ngay waxtaane économie réew mi waxtaan li doxul waxtaan ci li dox def ay promesse maanaam nga dige dem sa yoon mais tournée économique boo xam ne boo demee région ba nga dem wala département ba nga dem wala commune ba nga dem ka fa nekkal Benno Bokk Yaakaar bu jëlee parole li muy njëkk a wax mooy élection yi di ñëw yow la ñuy wateel di nga gagné dinañ la jox temps de parrainage kooku parrainage nekkatul tournée économique tournée campagne la léegi nag Sénégal mënuñu ni ñun ñëpp ñoo bokk benn carte d'identité bu ñuy defaral ñoo yam même droit ci réew mi moo xam premier ministre nga moo xam ab planton bu nekk ci benn ministère nga ñun ñoo yam même droit ci réew mi xëy na nag ndombay tànk yi ñoo wute mais ñoo yam benn droit ci réew mi opposition bi ñu téye leen kenn sañu la génn nga def tournée campagne wala boog nga dem ci say militant nemmeeku leen pour ñu dajale la ay parrainage mais ñu bàyyi candidat waa Benno Bokk Yaakaar muy premier ministre fu ko neex dem loolu moom du lu ñuy commentaire image yi moom ñëpp gis nañ ko Amadou Ba fu ko neex lay taxawaalu ci réew mi fu ko neex lay dem ci réew mi te man demagul fenn man dama koy topp man bala may def dara ci émission bala may def benn émission ci benn mbir dama koy topp ba am ci lu ma leer door ko def gisaguma fu Amadou Ba dem jël micro waxtaane économie réew mi ba pare te campagneul léegi nag pourquoi ñu nangul ko Amadou Ba di ko tere opposition bi daf ma jaaxal lii nag mooy injustice dëgg pour dire la vérité injustice la parce que munoo yow sa candidat bi nga xam ne mooy sa candidat président Macky Sall moom nee na dootul dem mais am na ko mu ngemb muy Amadou Ba ak Benno Bokk Yaakaar ñu bàyyi ko muy taafantalaayoo tournée économique da koy taafantalaayoo mais deful tournée économique day campagne lii tax nag booy xale yi mayu ñu ko jàmm fu mu dem di campagne ñu ko yooxoo naan ko sonko mais su fekkoon ni teg nañ carte gi ci yoon candidat yëpp candidat bu valable pour dem élection présidentielle ñu bàyyi la nga wër campagne bu fekkee dañoo toll ci campagne
ñu bàyyi la nga wër campagne Amadou Ba fu mu dem day am jàmm kenn du ko yuuxoo parce que kenn ku nekk sa candidat ngay tala accueillir mais doo dem ci candidat jàmbur di ko yuuxoo mais su fekkee ni yow dañoo bàyyi Amadou Ba moom képp muy càppaacoli gi région bu ko neex dem fu ko neex taxaw nu ko neex campagne opposition bi ci des ku génn ñu rëq sa ndigg ma ni ça c'est pas normal 2 fois 2 mesures la nañ waxante li fi nekk nag 2 fois 2 mesures la xam naa du ñàkk ñu ma mere wala ñoo xam dañ naan kii dafa farak kii wala farakkee man faruma kenn mais dëgg laa faral parce que candidat bi nga xam ne ni moo ëppoon engouement moo ëppoon aw nit ci opposition bi moom jël nañ ko tëj ca kaso ba muy Ousmane Sonko jël ay nitam yëpp tëj ca kaso ba ka ci desoon kus néew di toog ci plateau télévision yi di défendre seen idée gis nga ko barki dem boo ñaay lañ ko fekk seen TV xaar ko mu def émission après ñu jël yóbbu ca kaso ba muy beneen partisan Ousmane Sonko bi muy ko tudd Amadou Ba léegi kon Pastef moom tëj nañ ñëpp beneen opposition bi fi des muy Bougane ak ñeneen ñi au lieu kon ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu dem wër campagne yi mais dañ leen koy xañ am na vidéo bu ñuy wane dañoo fekk Malick Gakou en plein meeting mais jox ko convocation Bougane fu mu jaar duñ ko may jàmm Ousmane Sonko moom dañ koo jëli sax far dugal ci kaso bi te Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat waa Benno Bokk Yaakaar bi ñu ngi koy bàyyi muy taxawal fu ko ne xanaa léegi Benno Bokk Yaakaar kon parti Benno Bokk Yaakaar wala coalition moo gën a valable yeneen parti yi wala ñoom ñoo am sañ-sañu taxaw fu leen neex wax beneen sénégalais amul sañ-sañ bu fekkee ni ñoom ñii dañ leen a génne ci sénégalais yi dañ leen koy wax dañ leen naan yéen bokkatu leen ci sénégalais yi comme ça ñoom ñu xam ne bokkatuñ ci sénégalais yi mais nag mënoon yow li la valable ci yow moo valable ci kii ba pare bu kii jógee nga rëq ndigam ça c'est pas normal bu ci nit ñi waxul nag élection yi di ñëw tiit naa ci trop man nag damay alerter en tant que sénégalais damay alerter en tant que chroniqueur damay alerter en tant que ko am vision bu gudd méthode bii nga xam ni moom la ñuy politiquer politiciens yi moom la ñuy politiquer mais pas particulièrement waa Benno Bokk Yaakaar particulièrement waa pouvoir bi parce que seen candidat ñoom la ñu def or yeneen candidat yi ñu bëgg leen def përëm te xam naa ni opposition bi duñ ko nangu moo tax ma ne méthode bi bu fekkee changé wuñ ko doxaluñu beneen méthode wutuñu beneen système bu ñuy jaar ba nga xam ne ñëpp dañuy yam même vitesse bu ñuy daw élection yi di ñëw mën naa am jafe-jafe bala ñu cey àgg nag nañ teel a xëy dañ koy fanaanoo gis naa sax ay quelques candidats naan nañ pousse élection yi ñooñu mooy candidat yi nga xam ne président Macky leen ngemb rek parce que fecc mi moom am na ñoo xam ne fecc ñu de dañuy feccandoo wala dañuy yëkkati poussière bi xam nga ni 200 nangam candidat c'est pas normal cim réew am na ci candidat yoo xam du ñu ay candidat dañuy espionner maanaam dañuy xajamal cere ji parce que ñaari mbër bu ñuy bëree war a jàkkaarloo bëree am ku ñëw dox seen diggante mbër mi bëggut a bëree moom loolu da koy arrangé maanaam ma ne ñaari mbër bu ñu jàkkaarloo di bëree dem nañ ba arbitre bi soufflé am kenn ku ñëw wala boog am ñu ñëw dox ci diggante ñaari mbër yi mais bëree dootu fa am te mbër mi bëggut a bëree booba loolu daf koy arrangé ki bëgg a bëree nag moom loolu du ko arrangé li ma leen wax nag sénégalais yi xam nañ bu baax a baax élection yi kenn du ko pousse président Macky Sall ñu ngi lay gën a jox loxo ci élection yi nga organiser ko ci date bi mu nekkee ku mën dem ku mënul toog kon candidat yooyu wax naan élection yi nañ ko pousse moom mooy défaillant yi nga xam ne nii xam nañ leen mais li may ñaan daal mooy campagne bi nañ ko jaarale ci yoon bu fekkee campagne jot na nañu bàyyi ñëpp campagne andoo su fekkee ne dañ ne waruñoo campagne léegi nañ ñëpp toogandoo premier ministre bu fekkee day def tournée économique bu demee fa mu dem na fa wax lu jëmale économie réew mi kanam chiffre d'affaires réew mi économie réew mi bu paree teg micro bi dem yoonam mais tournée économique boo xam boo ñëwee ay parrainage lañ lay wax am nga fi temps de parrainage diw dina la parrainel nangam kay jóge na ci parti bay ñëw yooyu du tournée économique ay tappale la rek nañu waxante fi nekk ay tappale la maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jégaluwaat encore nag une fois sunu xalaat lañ doon wax rek ndax ay citoyen lañ ci réew mi lañ bokk mais bu leen fàtte garab gi ñu leen présenté muy garab goo xam ne ni wallahi azim mbokk yi ku ko ci ñam wallahi di nga xam ni li ma la wax dëgg la siti fu mu fekk siti sa yaram da koy dindi te du siti rek lay dindi sa yaram bari na jàngoro yu muy dindi bari na jàngoro yoo xam ne boo ko dee jël mboolem bari na jàngoro yow muy dindi daal falaa mën a yem mais daf cee gaaw bu dee bii noonu hémorroïde am na sungufam am na ndoxam am na liquide bi mu ngi nii hémorroïde daf cee gaaw ndox bi aussi tamit liquide bi tamit aussi maanaam pëndëx bi tamit noonu ñu ngi leen koy présenté garab gii la ak bii nag moom surtout ñi nga xam ne xëy na dañoo commencé jëm âge wala boog même bu nekkee ay jeunes sax dañoo xaw a faible trop ci kër gi dañoo faible bu ñuy ànd ak seen soxna dañoo am faiblesse sexuelle kii boo ko dee jël boo ko jëlee ba mu jeex tàkk nga jël topp traitement bi ba mu jeex jaratul ngay jël benn garab
loo soxla ci sa néegu sëy di nga ko am ba pare siti bi day denc ba set wicc sa yaram kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah